jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yi nga ànd ak seen télévision bi di Thiès TV. yàlla dogal na nag fu bisu tabaski wala côté jotee. seen télévision bi di Thiès TV dana déplacé wu. ñëw ci kilifa yi ak wóllëre yi nga xam ni yàlla moo leen boole ak télévision bi di Thiès TV. jëmm ji nag ñu toogal di Mamadou Gningue mu nekk responsable politique waaye nekk aussi donc chef d'entreprise nekk acteur de développement. nga xam ni liggéeyam ci Thiès ak Sénégal ñëpp mën nañ ko seede. te li may faral di wax rek ma ànd ak imam Mouhamadou Dieng. dafa dem ba suñu teewaay fii dafa nekk aada joo xam ni dañuy mujjee tënk muy aaday farata. ndax bii mooy 9e édition. télévision bii di Thiès TV. bisu Korité jotee ñu ñëw fekk ko ci kër gi jox ko suñu micro. loolu nag muy kóllëre boo xam ni diglaay la ci ñun waaye ak taxawaayam boo xam ni chaque at bu ñu jëlee kàddoom jàllale ko di juru saat te loolu lépp nag bokk ci taxawaayam ak responsabilité yenn saa yi am na ci ñoo xam ni bu ñu nekkee ci parti au pouvoir moom nekk na ci parti au pouvoir te amu ci responsabilité yëkkati dooleen yëkkati alalam di ci jàppale nit ñi ndax diggante bi nga xam ne yàlla moo ko boole ak président Macky Sall waaye nguur googu tey bi yàlla dogalee tamit ba mu dem ba nguur gi jeex gisuñu benn changement boo xam ni am na ci Mamadou Gningue. soo ñëwee di ko fekk ak disponibilité. ak jàppale askanam ak jàppale ñi ko yàlla booleel. te loolu aussi mu am solo la. te jamono jii su ko neexoon bokk ci ñi nga xam ne Imam Dieng Sy day fëgg dëndëm wala wane wu. ndax tey El Malick ñi nga xam ne yàlla dogal na mu jiite assemblée soo nee président foo jaa teg ko ci mu bokk ci ñi nga xam ni moom ñi leen formé ci la bokk. bari ñoo xam ne tey ñi ci gouvernement bi moom mii mu am fu mu jaar ak ñoom. te boobu ba tey kenn dégg ko ci lenn loolu nag day nekk engagement ak responsabilité. yàlla dogal nag heure bu ñu ñëwee danañu jël thème bu am solo. ci xutba imam bi ci la ñuy jël ay chapitres yu am solo. bi njëkk ginnaaw bi ñu leen nuyoo dinañu bëgg tamit ci 1 an bi nga xam ne yàlla dogal na. que nguuru Sénégal am nañ ko. di liggéey ñi naan bilan du ma ni bilan de manière générale waaye am na ci yenn secteurs yoo xam ni du ñàkk appréciation waaye du ñàkk tamit ñaax boo xam ni da nga ko jëmale ci nguur gi pour ñu jàppale askanu Sénégal. beneen bi tamit ñu gis ndaw yi léegi jom dafa manqué. ñi ci ëpp dañuy yaafus kenn sawaratul liggéey pour am dara jàpp nañ ni carte xaax ak pexe mooy tax a am. muy ñaari thèmes yoo xam ni moom la ñu bëgg. nga développé ko joxewaat message bi ndax exemplaire nga ci ñi nga xam ne jaar nañ ci ndaw. ba fexe ba taxawal dara. ba mën a yor seen famille yor seen njaboot ak la nga xam ne ñu gouvernement bi suñu paree incha allah rek ñu bàyyi la nga joxewaat message bi baal ci ak ñi la yàlla booleel ñëpp. ginnaaw bi ñu la nuyu baax ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. sama xarit Mouhamed maa ngi lay nuyu. di kontaan ci dalal la fii ci sama kër. di nuyu aussi suñu imam bu baax a baax di sant aussi ci taxawaay bi ñu am yéen ñëpp ak kóllëre bi ngeen ma defal ko waa Thiès yëpp di feddali kóllëre boo xam ne ñu ngi ko seq boobaak léegi mu ngi mot fukki at. télé bi xëy na 10e année bientôt mu fiy ñëw di ñaan yàlla mu nekk télé buy continuer di gën a bëggal waa Thiès di gën a bëggal waa Sénégal di gën a aussi di joxe l'information di gën a wone aussi doomu Thiès yi parce que vraiment seen turu télévision bi matal na turam fépp Thiès waa taxaw yéen a ngi fay dem di ko wone di ko jàppale ci liggéeyam di eggale message am fi mu war a egg gannaaw nag bi ñu nuyoo waa Sénégal yëpp di leen ziare ci bis bu tedd bu mel nii nga xam ne tey yàlla moo ñu ko jagleel di bis bu tedd ñu war ci ñu jóge ci weeru koor yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar ñu ñaan yàlla aussi yàlla defal ñu jàmm defal Sénégal jàmm parce que le Sénégal quoi qu'on puisse dire a besoin de paix et de sérénité yàlla soxla na réew mi tegu ci jàmm ak salaam donc loolu laay ñaanal Sénégal di ko ñaanal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal premier ministre Ousmane Sonko di ko ñaanal tous les leaders politiques pour que le Sénégal soit un pays de paix, un pays de prospérité et résolument engagé vers le travail et vers le développement de notre pays. Effectivement, ni nga ko waxee le gouvernement que nous avons va faire bientôt a déjà fait 1 an at nag su ko nit toogee ci réew
mën nañu jéem a xayma toogaayam boobu lan la def damay jàpp ni bilan bi ñu mën a leen a apprécier c'est un peu prématuré teel na ñu bëgg a évaluer un bilan matériel pour le gouvernement qui vient de faire peut-être 1 an et pour certains moins d'1 an en termes de nombre de jours effectifs de travail la ma mën a retenir ci seen bilan mooy le bilan immatériel le bilan social le bilan peut-être bi nga xam ne moo jëm ci reconstituer disons les axes de gouvernance ak tegaat réew mi ci ay axes yi nga xam ne yenn yi ñu jàppoon ni ñoom yàqu na fi loolu je juge ça comme un bilan extrêmement positif en termes de mise en place des axes de travail mise en place de la sobriété mise en place des orientations rappeler les Sénégalais sur le fait que nous ne devons pas détourner nos biens nous devons travailler à la souveraineté du Sénégal en tout cas un rappel sur la communication sur ce côté-là le fait que les Sénégalais aiment plus leur pays soient plus engagés à l'idée de prendre le Sénégal en main sur ce côté-là qui est un bilan immatériel je pense qu'on peut saluer cette volonté de jubal cette volonté de transparence cette volonté d'éclaircir les Sénégalais et de les appeler vers un travail ce côté-là je ne peux que l'apprécier et donc nous devons tous les Sénégalais doivent se concentrer à reconnaître un peu que nous avons un pays bon un pays qui a déjà traversé qui a déjà boo xam ne dépassé na lu bëree bëri pays yi nga xam ñoom ñoo ñu wër donc war ñu dem ba nga xam ne réew mi ñun dañuy xaw a am njaaxare ne Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe ak yooyu man je pense que loolu la ñu war a éviter li am solo mooy donc suñu yemee rek ci mise en place des infrastructures li nga xam moo jëm ci gouvernance juridique bi jëm ci informer nit ñi ci li ñu war a def jëm ci nomination yeeg yooyu mise en place des choses arrêté conseil économique et social bi nga xam ne demande sociale la woon nit ñi dañu jàpp ni da doon consommer xaalis si xaalis ba jubal ko fi ñu war a jubal arrêté HCCT diminuer certains privilèges de l'État si c'est pas encore fait côté boobu même suñ ko deful sax di ko wax rek loolu gëm naa ne c'est une bonne volonté corriger aussi les erreurs qu'il peut y avoir dans toute gouvernance mën na am erreur mën naa jàpp ni yi nga xam ne par exemple jàppoon nañ ni c'est des actes posés par l'ancien régime sur certains points suñ ko mënee corriger loolu tamit lu baax la par contre nag sur le plan matériel war nañu jublu ci liggéey parce que réew du xeex ak wax rek ak ay discours moo ko yore réew dañu war a non seulement corriger les actes mais au Sénégal rien ne peut attendre les Sénégalais n'ont plus le temps d'attendre 1 an c'est beaucoup suñ ci bëggee yokk benn at ce serait extrêmement dangereux donc je voudrais les inviter très solennellement à se concentrer davantage sur la mise en place n'est-ce pas de plans d'action et de mise en œuvre d'actions pour développer le Sénégal d'actions pour réconcilier les Sénégalais pour aller très rapidement vers la prospérité ensuite les questions importantes yi nga xam ne moom moo ñuy diviser nit mun nga régler lu nekk mais ci biir sutura mun nga régler lu nekk parce que li nga xam ne dafa ñaaw jaxul fësal mun nga ko régler stopper fépp doon naaj nga taxawal ko koo war a jubanti nga jubal ko mais nag nga boole ko ak liggéey boo xam ne mooy tax Sénégalais yi am espoir à leur pays pour certains damay waxtaan ak ñoom dañuy am impression que ni Sénégal bi ñu amoon espoir ne ci pays africains yi ñu wër yëpp ñoo leen raw dañoo toog ci ak am impression que ni Sénégal léegi dafa mel ni ñun sax ñoo gën a dellu gannaaw yenn pays yu ñu wër ci xel loolu nag man jàpp ma ni communication bu baax la ci nguur kon daal li ma mën a tënk mooy sur le plan matériel ils ont beaucoup à faire personnellement je ne vois pas beaucoup d'actes posés par contre sur les intentions sur la régulation de la gouvernance sur un discours qui rappelle les gens qui doivent être dans la justesse, dans l'équité et dans la bonne gouvernance, on ne peut que saluer et donner porter espoir que si on allie le travail et la justesse, Sénégal ci kanam rek la mun dem. Donc am nañu yaakaar ne li ñuy woote su dee dëgg ci ñoom ci jubal ak jubbanti ñu boole ci nag liggéey bi nga xam ne Sénégalais loolu la xam teg ko woo boroom xam-xam yépp bañ a am xaaj ak seen parce que mënoo gagner réew daal di ne xale yi ma àndaloon li yëg rek. ñoom rek ñoo am xam-xam ñu war a ànd ñëpp a xam ne xam-xam dafa am solo expérience am solo donc ils ont besoin de faire appel à toutes les forces vives de la nation
dans tous les secteurs il y a des hommes et des femmes yoo xam ne ils ont des compétences avérées ñooñu su leen jëlee certaines loxo set war nañu mën a ànd ak ñoom ci liggéey boo xam ne dans un temps record dinañ mën a développer le Sénégal loolu daal man jàpp naa ne man loolu laa mën a wax ci seen bilan c'est un peu trop tôt de donner un bilan exact 1 an c'est trop juste mais on peut faire un jugement de valeur en pensant que seen intention lu baax la jëf ji des na am nañu yaakaar ni ci 2025 2026 bi vraiment les macros vont pouvoir sortir. macha allah muy lu am solo xam naa gannaaw loolu rek moo ngi koy signaler léegi. ñu gis tamit ndax bokk def ñi nga xam ne ay formateurs ngeen di jàngale. ci wàllu éducation ñu gis ndaw ñi léegi ñëpp dañu tàyyal jàpp ne aussi que pour nga teg kat xaas wala ko mën a way. waaw loolu moom mun naa jàpp ni ñoom it war nañu gën a wax ci loolu parce que réew moom xam-xam jàng ak góorgóorlu moo koy doxal. moo tax ma ne bi ñu tegee affaire jub ak jubanti bi lu baax la ci ndaw yi mais nag ñu war a xamal xale yi ne du politicienne mooy tax nit di tekki du lijjanti ak ay carte ak loolu moo tax nga mën a am bu dëgër bu yàgg man dama jàpp ne dañoo war a dugal ci xale yi wutal leen formation yu solide mais nag wax ak ñoom dëgg xam loolu ne ni mënoo toog sa kër di carte wala da ngay nelaw bëgg muy dox da nga war a jóg góorgóorlu jaamu yàlla jublu ci yàlla mais gëm ne tamit sa doole ak sa xam-xam ak sa jéem-jéem moo mën a doxal réew parce que tant que les jeunes continuent à croire que c'est l'État central qui donne du travail moo ñu mën a jox xaalis wala moo ñu mën a jox am réew mi du avancer ñoom ñu ci ëpp du ñu am lu ñu bëgg il faut ñu soutenir un secteur privé solide maintenir les entreprises existent dugg ci industrialisation du Sénégal soutenir les centres de formation développer le budget du capital humain ba pare wax ak xale yi dëgg wutal leen ay financement mais teg leen ci financement yoo xam ne dañu war a xam ne dañu ko war a rembourser man daal gëm naa ni ndaw léegi li ma leen di woo mooy ñu xam ni Sénégal dëkk la bu am avenir parce que dëkk la boo xam ne am nañ pétrole am nañ gaz am nañ zircon am nañ aussi gouvernement boo xam ne am nañ yaakaar ni ñu jub ak ñu jubal lañu donc loolu suñ ko boolee gëm naa ni ba pare nag apaiser la paix. Une fois qu'on aura fini les audits, qu'on arrête les gens qui ont fait des choses, qu'on installe le Sénégal définitivement dans un pays calme, stable, serein et engagé les vrais chantiers qui devront transformer le Sénégal. ah waaw xanaa di la santaat yéen ñëpp rek ci sant waa Thiès waa Thiès TV sant waa Thiès yëpp ci cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci man it ma leen di delloo sama cofeel xam ne dëkk bii nga xam ne suñu dëkk maam la. lépp lu ñu am moo ñu ko gënal suñuy maam suñu maamaati maam fi la ñu dëkk ñu dëkk fi suñuy njaboot nekk fi suñu sañoon mu nekk ci dëkk yi nga xam ne moom ñooy gën a ñoŋ ñooy gën a avancé ñooy gën a dem di woo Ceesuwaay nag ñu gën a unité gën a booloo gën a yéenante seen bopp jàmm ku ci nekk la nga am ñu jàppale la ci li ñi amagul ñu woolee cadre Ceesuwaay ñu am la solidarité thiessoise pour que Thiès mën a gën a gis boppam ci taxawaayu gouvernement bi nekk fi gën a am taxawaayam ci liggéey bi di ñëw di gërëm sama militants yi di gërëm sama mbokk yi di leen sant ñoom aussi ci taxawaay bi ñu am ci man ak cofeel bi di ñaanal waa Sénégal di ñaan Sénégal am jàmm yàlla def ci réew mi jàmm ak salaam vraiment lii daal laa xam ne moom laa la bëggoon naa yóbbal. moom oustaz dañuy am ay messages yoo xam ne c'est très important ñu jàng ci te li may faral di wax souvent mooy que oustaz dina ci ñëw léegi message bi muy waxe ndax yonent yi tamit bokk na ci ay digleem jàppalante ak dimbalante te ndimbalte yàlla tax man mën naa cee wax exemple yu bari yoo xam ne témoin la yu Mamadou Ñing def ma tekki sama bët ku ne xam na ni bu njëkk les cours de renforcement yi fi doon gis yëpp c'est des cours yoo xam ne c'est payant les enseignants yi nga xam ne ñooy nekk ci classe bi ñoom ñoo koy organiser mais moom mu jël responsabilité fay ay enseignants ñuy jàngal xale ay cours de renforcement te boobu amul responsabilité politique ñu bari ñoo xam ne c'est des étudiants ñu jàng ba am yenn niveau d'intellectuel yi moo xam ñu def bac jàlluñu ñu dem ba perte espoir man témoin laa ci mu jël leen yóbbu leen ci centre de formation génne alalam may leen ay bourse jàngal ñu jàng ba tey ñi may wax ñi c'est des cadres quartier bi nga xamante ni donc mooy Daaru Salaam jàpp R100 ci contribution à travers les femmes
mu yëkkati ay financement ci ay valeur boo xam c'est des millions ma assisté ko mu def ko témoin laa ci ku ne xam na ni aussi que chaque at jigéenam yi daan def conférence bu am solo nga xam ni suñu xarit oustaz Modou Fall nekk suñu soppe moo daan ñëw di ko teewee te ku xool daaw témoignage yu am solo yu jigéen ñi yëkkati loolu donc dafay wane et en même temps muy contribuer ci quartier bi amul benn activité bu fiy am te doo gis ñu yëkkati àllam ak doom def ci te lii lépp ma lay wax mi ngi koy def sans mu am ci benn responsabilité étatique te ñi ëpp dañuy tibbee ci état pour jàppale mais moom ci propre alalam ci la koy defee kon yii yëpp ñu xam ko boobu kóllëre aussi ñu jàpp ko ak moom damay faral di wax ni ziar bi ñuy def ak reportage bi ñuy def ku xool suñu bande daaw ak suñu bande daaw jékk 9 ans yëpp bande bi mënul changer bande bi du changer te diggante bi aussi xam nañ fi ñu bari miin nañ fi ñu bari xam fi ay responsabilité mais lépp loo gis ci àdduna dafa am sabab am ñu ko moom parfois may jékki-jékki nit woo ma téléphone ni ma bëgg naa nga boole ma ci programme bu Korité bi waaye boo waxee damay ree rek envoyé le sticker parce que du loo xam ni lu ñuy renouveler la du loo xam ni dañu boole nit ñi pour responsable politique am dañu boole nit ñi ou bien ndombal tànk day loo xam ni kóllëre la dama naan El Hadj Mor Gueye sopp na bi ku ne xam ne ni mooy sama péete te yàlla boole ñu ma yor lu bari ci moom et pourtant kenn musul gis ziar bi ñu dem këram parce que biñ koy initier bokkul woon ci loo bi te pourtant sekk nañ lu bëree bëri mais ñi ko moom nag donc ñoom lañ ko jox loolu moo ko waral rek incha allah ñu jox oustaz mu yëkkati kàddu defaale ñaan incha allah. tamit di santaat bu baax sa monsieur Mamadou Gningue di la ñaanal bu baax yàlla guddal fan bi yàlla yokk wér gi nag macha allah yàlla yokk taxawaay bi Mamadou ñu fekkoon at yële moom lañ fekkaat fi tey. yàlla nañu yàgg ñëw di ko fekk Modou boobu amul benn changement bi nekk te loolu rek mooy doomu aadama ci sa biir wax daanaka lépp li may jàngataat mooy que ni ku bëgg sa réew nga waaye tamit ku bëgg sa région bii nga nekk di Thiès la ndax ubul watani minal iman yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu nee na bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk te it beneen bi topp yaa ngi jël sa alal di ko investir ci réew mi rawatina fi nga dëkk di Thiès ak feneen fu ci mën a bokk waaye li ëpp yow da ngay jël sa alal di ko bàyyi fii ci Thiès ngir doomu Thiès waay yu mën cee jëriñu ci sa xam-xam ci sa alal ak sa taxawaay ak sa xel ak sa xalaat loolu it wax dëgg yàlla sentir nañ ko ci saa bu ñu déggee sa kàddu dañuy sentir ne loolu nekk na ci sa ci yow mooy bëgg nga sa réew te loolu rek mooy li am solo taxawaay boobu nag ñu ngi lay ñaanal yàlla na ko yàlla suñu borom gën a taxawal beneen bi topp muy wàllu social yàlla suñu borom moo bëgg social tax na nit dem ci aljana ëllëg yamal xiyaam yàlla dina laaj yéen ñii lan moo leen indi fii sawara dañ naan ñun dañoo nekkoon daawuñu julli yàlla di saxal say ndigal waaye dañoo nekkuloon ñoo xam daawuñu dimbalante ci ñam daawuñu dimbalante ñi néew doole loolee nag day wane ni julli lu mu baax koor lu mu baax am na beneen taxawaay boo xam ni moo gën a yàlla mooy fexe ba sa mbokk jullit nga fexe ba taxawaay bi nga am yow mu am taxawaay boobu te mooy di ko jàppale ci sa doole loolu tamit ñu ngi koy gis ci say taxawaay di ko dégg say kaddu di ko dégg nit ñi tamit di ko seere Mamadou Gningue amul sens interdit ci Thiès li ko waral mooy Mamadou Gningue day ànd ak nit ci ngor ak mën-mënam ak kàddoom gu dëgg kon loolee nag ñu ngi la koy ñaanal yàlla na sax ci barke yonent bi di la ñaanal daal yàlla na fi yàlla ñëw yàgg la fekk li tax ma gën a kontaan tey damay def saa bu ma ñëwee dama am benn jàngat bu may def su ma nee salaamaaleykum ci kër njaboot gi nu ñuy toogee bi ma ñëwee dama gis say frère dama xam sa papa la sa mag saa bu ma ñëwee damay fekk mu nekk sa wet loolee nag wax dëgg yàlla li ko waral mooy jikko rek la su fekkoon da nga am beneen jikko boo xam ne maanaam da koy gaañ doo ko mën a xajoo du la mën a xajoo li ko waral nag mooy jikko boobu nga àndeek ci biti moom nga àndeek sa njaboot kon ñu ngi lay ñaanal yàlla dañu yàgg ñëw yàgg la fekk li ñu war a li ñu jàngat ci kaddu yu bari na lool waaye daal jàngat nañ ci bëgg nga sa réew jàngat nañ ci tamit ku nu ngoo partagé sa xam-xam nga te xam-xam rek mooy développement beneen bi toppit mooy dimbali nga xale yu bari fii wax nañ ko sànq mooy que ni ñu mel ni yéen ñëwuñu ci ngir alal ñëwuñu ci ngir dara waaye dañu leen di wone ngir xale yi nga xam ne maanaam am na ak yaafuus gu nekk ci ñoom am na ak tayel gu nekk ci moom ñu won leen ñi nga xam ne ay xutwa lañu ay référence lañu ñuy mën a jàngat ci ñoom xam ni ñii
duñu ay génie duñu ay jinne duñu ay malaaka ay nit lañ yoo xam ni conviction lañu am jom lañu am ba mën a taxawal ba mën a jëriñ seen réew loolee nag ñu ngi ci woo appel xale yëpp jeunes yëpp ñu bàyyi tayel gi te soobu ci jéem a liggéey loolu mooy li nga xam mooy développé réew di ñaan yàlla suñu borom 2025 bi yàlla nañ fi ñëwaat 2026 2027 ba 2000 nangam yàlla suñu borom may ñu fekk sa njaboot ci kattanu yàlla ci barke weeru koor xam naa loolu mooy ñaan bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa salama tasliman amin ya rabbal alamin amin